salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu mbokk yi dafa am misaal bu am solo boo leen bëgg a baaxee yàlla moom moo ñu ko nettali ci alquran. yàlla dafa wax baada audu billahi min asheytaani rajim masalu alladina ittaxadu min duni illahi awliyaa ka masali l ankabuuti ittaxadat bayta wa inna awhana al buyuuti la baytu l ankabuuti law kaanu yaalamuun. yàlla mu ne misaaluk ñi nga xamante ne dañ maa wutal ndend, moo xam li yàlla moom nga jox ko keneen wala li yàlla moom nga boole ko moom ak keneen, ñooñu lay waxal ci lépp nag loo xamante ni yàlla daf ko moom, ñooñu lay waxal. mu ne misaaluk ñooñu mu ne kamasalil ankabuuti taxadat bayta, mu ne dafay mel ni misaalu jargoñ bi nga xamante ni dafa jàppee këram lu koy aar wala lu koy fekk. mu ne wa inna awhanal buyuuti la baytul ankabuut, mu ne néeg bi gën a doyadi ci néeg yi mooy néegu jargoñ. loolu yomb naa misaal mbokk yi. nit ki nga jargoñ bi nga xamante ne dafa ñëw lënd ci néegu kenn wala fu mu mënti doon, léeg-léeg mu lënd ko foo xamante ni taw bi bu ñëwee du ko fa bàyyi, da koy sonal. naka noonu naaj bu ñëwee du ko bàyyi, da koy sonal. naka noonu sa doom sax mën nga jékki-jékki ne ko yàqal ma néegu jargoñ benn, dàqal ma jargoñ. naka noonu tamit ngelaw mënu koo protéger, kon boog néegam mënu koo protéger ci ngelaw ak yu baree bari yu nga xamante ni mi ngi seen xel sax, yoo xamante ne néegu jargoñ ak tamit bu mënu koo suturaal ba nga fa ngay toll di seen jargoñ ba ca biir. te néeg loolu nekk woon jubluwaay bi. néeg li nekk jubluwaay bi mooy nga ci suturloo, naka noonu mu mën la fegal taw, mu mën la fegal naaj ilaa axiri ak yu bari njëriñ yi nga xamante moom moo nekk ki nekk. waaye néegu jargoñ yii yëpp amu ko njëriñ gi. misaal bii nag boo gisee yàlla joxe ko mooy ki ko fi bàyyi dem di sàkku ci keneen koo xam ne mbindeef la, leneen loo xamante ni yàlla moom moo ko mën. nee na misaalu jargoñ la. wa inna awhanal buyuuti la baytul ankabuut law kaanu yaalamuun. dégg nga yàlla lim ci teg mu ne bu fekkoon ne ñooñ doon nañ di xam, utiliser seen xel yi. yow mi nga xamante ni yow yaa fi bàyyi yàlla dem ba ci bàmmeelu nit toog foofu di ñaan nit kooku noonu, xanaa xamoo ne kooku génn na àdduna? ki génnul àdduna kay te mën loolu, kooku nga ko war a ñaan. bu fekkee ne aajo la bu too faju, yàlla nee na wa ida saalaka ibaadi fa inni qarib. bu ma la sa jaam ñi laajee nee neen ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote gi ida daani. gisoo, soo ko woowee rek ñaan ko sa soxla mu fajal la say aajo. naka noonu boo bëggee doom, naka ngay bëggee doom dem ba ci bàmmeelu nit wala ci photo nit wala ñu naan la juróom-ñaari sëriñ jiw, juróom-ñaari nangam day faj aajo, ngay dem ci kooku te kooku génn àdduna bu yàgg. balaa caag nga ñaan ko ki nga xamante ne mooy alxayu alladi laa yamut, ki nga xamante ne moom moo fi dund sax dàkk te du génn àdduna, mooy yàlla subhanahu wa taala. naka noonu tamit naka ngay demee ba ci njabarkat, yow nit daayif comme yow nga fekk ko sax léeg-léeg ci situation yoo xamante ni yu doye di kër goo xamante ni yow bëggoo fa woon dëkk, ku la fa bàyyi woon yow kase sax danga koy ragal, nga dem ba ci kooku ne danga koy ñaan wala mu diis nga koy diis sa soxla pour mu fajal la ko. kooku bu ko mënoon ay problème àdduna mënu koo faj, waxuma laak nag mu naan la yow da lay fajal say problème. même su fekkoon ne la nga koy sàkku ci moom mën na ko, loolu dafa xaraam dem ci njabar. foofu nag sénégalais yi dañ ciy juum, jàpp ne man bu ma ñaanee si Serigne Babacar Sy wala bu ma ñaanee si Serigne Fallou wala bu ma ñaan si Soxna Jaara rek sama aajo faju rek, loolu dagan na. déedéet, am résultat du tekki ne mbir moomu dagan na. mën nañu ci jox misaal, nit koo xamante ne dafa lekk yàpp mbaam dañ ko tere, mais bu ko lekkee dina suur. est-ce que day tekki dagan na?
daganul. naka noonu nit ki nga xamante ne fekk na alalu jàmbur mu sàcc ko raw rëcc kooku lu mu bëggoon am na ko, mais est-ce que day tekk ne dagan na daganul. kon misaal bi ku nekk war na ci bàyyi xel. masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka mathali ankabut ittaxadat bayta wa inna awhana albuyuti la baytul ankabut law kaanu yaalamuun. yàlla nañu yàlla def ñu jëriñoo aaya bi. barakallahu fikum. lépp lu yàlla moom ñu jox ko bañ koo boole kenn. naka noonu tamit lépp loo xamante ni mi def moo ko moom la ko mën na ko nga boole ko nga bàyyi koog moom. waaye àq yàlla subhanahu wa taala moom kenn waru koo jox kenn ak ku mu mënti doon ak lu mu for ci yow, donte sa baay donte sa maam donte sa sëriñ donte lépp lu mu mënti doon ci yow. barakallahu fikum.